juróom-ñaari waxtu ci ngoon xibaaru marax yi li ci gën a fës teñ na mu ko jukki rek niki tey si suba ak l'accident am ca diwaan bu Louga boobule l'accident nag am lu toll ci juróomi nit ñu si ñàkk seen bakkan fanweer ak ñett jële si ay gaañu-gaañu dina si dikk nu mu gën a yaatoo ci biir xibaar yi. leneen ci ay xibaar tey yemoo ko ñaar fukki fan ci weeru koor nekk bés bi nga xamante ni dañ koy fàttaliku daje bi doxoon diggante Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall Lamp Serigne Ngom Diwane dikkaat na si nu mu gën a yaatoo. wàllum tàggat yaram quart de finale Ligue des champions nag door ni ki jamono ji ñuy wax ak yéen nag ñaari rencontre am diggante bi nga xamante ni Manchester City ak Bayern Munich beneen bi dox ci diggante Benfica ak équipe bi nga xamante ni moo di Inter de Milan mbokk yi lii lépp ab tënk la yaatal gi léegi lay doon. bisimila ci xibaar yi dañ koy doore ak ni leen ko doon junjee ca bopp ba niki tey nag ci suba ab l'accident bu metti am ca diwaan bu Louga juróomi nit ñàkk ci seen bakkan fanweer ak ñett jële ci ay gaañu-gaañu ñoom sax ñu ngi ñu yóbbu ca hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga Ibrahima Mansali ci ay leeral. kañ la accident de circulation di jeex fii ci mbim réew bésub tey jilee ci suba gi daanaka amatina beneen accident fale ci région bu Louga. benn bus bi doon bàyyeeku fale ci Dagana di wutali fii ci Ndakaaru ginnaaw bu mu tollee ci entrée bu région bu Louga ci noone la daal di renversé wu ci noone 52e compagnie d'incendie de secours bu sapeur pompier bu Louga daal di wutali bërëb ba bilan bi daanaka dis na lool ci lu toll juróomi nit ñoo daal di si ñàkk seeni bakkan fanweer ak ñett daal di ci jël ay gaañu-gaañu blessé yooyu le sax ñi daal di leen acheminé ci hôpital régional bu Amadou Sakhir Mbaye gendarmerie daal di ci tijji benn l'enquête ci fàttali diwaan boobule sax nañ fay nemmeeku accident de circulation daanaka bëri na lool bu si mujj le 16 janvier bi ñu génne daanaka ñaari fukk nit jotoon nañ ñàkk seeni bakkan ci ginnaaw benn accident de circulation boobule accident mi ngi yoon tombé ak accident bi jotoon na am fële ci département bu Kaffrine bu 6 kilo te ñeenti fukk nit daal di si ñàkk seeni bakkan. leneen ci ay xibaar ñaari député yi di Massata Samb ak Mamadou Nianam nag fare ca parti bi ñuy waxee unité et du rassemblement dinañ jàkkaarloo ak àttekat bi fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru avril bi ñu nekk ca chambre correctionnelle bu cour d'appel bu Ndakaaru yooyu la ñaari député nag li leen di toppe mooy coup et blessure volontaire menace de mort ci seen naataango député bi di Amy Ndiaye Gniby fare ca coalition Benno Bokk Yaakaar Modou Diouf ci ay leeral. Massata Samb ak Mamadou Niang di ñaari député yi bokk ci parti de l'unité du rassemblement du PUR bu Serigne Moustapha Sy dinañ daal di janowaat ak ki nga xam ne moo di juge bile ñoom ñaari député wu opposition boobule dañ leen daal di daanoon fële ca première instance juróom benn weeri kaso yoo xam ne dañ koy daal di tëdd ak amende bu toll woon ci ñaar fukki junni ak dommage intérêt bu toll woon ci juróomi million. ñoom ñaari député yooyu la ñu leen doon toppee li nga xamante ni ne moo di gaañ nit ki ci am tayef ak li nga xam ne moo di menace de mort loolu doxoon ci affaire Amy Ndiaye Gniby. ab citation de comparaître moom dañ ko daal di jébbal ñoom ñaari député yooyu la chambre correctionnelle bu tribunal bu Ndakaaru war a àddu ci seen mbir altine fukki fan ak juróom-ñaar ci weerum avril bi ñu dëgmal ñu fàttali ne affaire Amy Ndiaye Gniby mu ngi daal di remonté woon benn fan ci weerum décembre atum 2022 mu fësoon lool ci réseaux sociaux yi ñu gisoon na ki nga xam ne moo di Amy Ndiaye Gniby ñu daal di ko woon weq te ñu jàllale woon ko en direct ci télévision yi le mais bu ñu sukkandikoo ci enquête yi le rapport médical bi dafa daal di wane ne moom moomu di Amy Ndiaye Gniby dafa daal di wanoon lor gannaaw yi nga xamante ni bi jëf joojule di xew loolu sax waraloon ba mu am ab certificat d'incapacité de travail bu tolloog ñaar fukki fan ak ñett mais gannaaw loolu lépp ñoom député wu coalition Yewwi Askan Wi dañoo daal di dàqoon yooyu la tuuma waral ba tax seeni avocat daal di dugal ab appel ndax ab ñàkk ànd ci seen condamnation. leneen ci ay xibaar yi Union nationale des travailleurs de la justice nag dañu amal ab grève rek bu toll ci 48 heures muy ñaari fan yi nga xamante ni dañoo fas yéene banque seen loxo loolu leen ñu ngi ko door tey ci talaata ji ki xamle bi la xibaar rek moo di secrétariat exécutif national bi jaarale ko ci ab communiqué ñoom yile syndicaliste nag di ñaawlu rek pataaral bi nga xamante ni jëwriñ ji ñu dénk wàllum yoon di wàllum justice amal na ko ci yooyu la mbir te di xamle ne moom mi la indeegul benn saafara si juróom-ñeenti poñ yi nga xamante ni ñu ngi koy ñaxtu.
ñu génn ci wàllum yoon wax ci wàllu njàng mi ak njàngale mi Sénégal nag war a daloo fukki fan ak ñett ci weeru avril ca Diamniadio ay équipement scientifique ñu war ko jagleel ñi nga xamante ni ñoo nekk ci enseignement supérieur bi ci wàllum public yooyu la matériel nag dinañ ko installé ci lu toll ci juróom-ñett ci ay université ak école polytechnique ci fii si réew bu Sénégal juróom fukk ak ñaar ci suñuy milliards nag la ñu daal di dugal lekk ci boobule projet ngir tabax lu toll ci téeméeri laboratoire Ibrahima Mansali moo ñu indil ay yaatal ñu seetaan. juróomi fukk ak ñaari milliards la ñu daal di jagleel ci projet de construction bu téeméer laboratoire bu enseignement supérieur décision boobule sax njiitu réew mi Macky Sall moo ko daal di jëloon di nekk xibaar bu ne ci universitaires yi ndaxte kat le 13 avril prochain bi ñu demal fale ci Diamniadio état bu Sénégal dina daal di dalal yooyu les équipements scientifiques jumtukaay yu bees yooyu la sax daañu koy installé si juróom-ñett université publique ak école polytechnique bu Thiès école supérieure polytechnique bu Dakar ak institut supérieur yu enseignement supérieur bu ñu sukkandikoo ci direction générale de recherche et de l'innovation bu ministère de l'enseignement supérieur dogal yooyu la sax njiitu réew Macky Sall moo ko fësaloon ci atum 2013 ginnaaw bu ñu doon amal benn lël ngir ñoŋal lii di enseignement supérieur bu Sénégal boobu leen daje njiitu réew mi Macky Sall daal di ci jël ci lu toll fukk ak benn décision ngir réorienter lii di formation ci wàllum science technologie ingénierie mathématique numérique ak équipement yi bees yooyu la ci wàllum enseignement supérieur yaakaar mun na am ci école yi la. maa ngi leen ko doon junj ci bopp xibaar yi tey nag yemoo ko ñaar fukki fan ci weerum koor ñu siy fàttaliku daje bi nga xamante ni doxoon na diggante Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall ba tax ki nga xamante ni moo di Serigne Ngom Diwane ñu dalaloon ko ci invité de la rédaction moom nag dikkaat na ni mu gën a yaatoo ci boobule événement ñu déglu ko. Serigne Touba ba ko Cheikh Fall waxee lii lim ko posé dafa rëy ndax dañu ko ma àggale ci yàlla loolu nekkul lu ndaw. ndax waxu ko jébbalu naa rek dañu ko ku ma àggale ci yàlla laay wër te taalibe bëri fi ne nii dan naan aslamtu nafsi rek toog te aslamtu nafsi boo ko defee da ngaa war a exercer lii tax na nga am gërëmal yàlla ba mu ko waxee loolu ci ñeenti fan bi li tax Sëñ Tuubaa yóbbu ko yàlla boog dogal ci coobareem mu dem ba ñaar fukkeelu fan ba leen na tax ndax koor gi ñetti tranche la fukki fan yi njëkk yi jàll nañ ci mooy yàlla da ci yërëme loolu la yonent bi wax fukki fan ya ca topp yàlla da ci jéggale fukki fan yi mujj nag xitlu ani naari la goreel nit ki ci safara moo tax nag Seera Fall comme moo war a layal nit ñi ëllëg ndax daana wax naan lu tax doom may sol lu ñuul ak lu weex maay avocat l'islam ñu ñuul ñi maa lay àtte ak ñu weex ñi ba ëllëg yowmal xiyaam moo tax nag comme mooy goreel nit ñi safara ñu yóbbu ko ci ñaar fukkeelu fan ba nag mu wax Sëñ Tuubaa damaa bëgg àgg ci yàlla Sëñ Tuubaa ni ko yàlla moomu de bu fekkoon xam naa fam ne doo ma fekk fii damay dem wëri ko Seera Fall nag ni ko damaa toppi ay tànk yàlla ba mu dugg ci sama nag ma bëgg nag nga wax ma nag ban yoon la jaar bu ko defee man ma dem toppi ko ba mu waxee loolu nag Sëñ Tuubaa amee ne ko aalu nag ci la ko nangu leen jébbalam ñu waxante nag ay sart yi mooy lan adduna comme bañ peesee dara xam la af yow da ko wat kon nag bu fi soxla dara Seera Fall ni ko d'accord naa bu ma dencal ma sama lépp ëllëg yowmal xiyaam. xibaaru biti réew yi ca Niger juróomi soldat ñoo fa ñàkk seen bakkan yeneen juróom jële ci ay gaañu-gaañu ci ay song yu amoon ca bët gànnaaru réew ba ca France ñeent ci néew yi nga xamante ni moom lañ jëlee sa juróom benn ya ñu extraindre woon ca effondrement ba amoon ca réew bu Marseille ñoom nag xàmmee nañ leen ñi ko def ñooy sécurité yi ca Birmanie ay jàppante ñoo fa am diggante force armée yi ak rebelle yi loolu nag mu ngi am ginnaaw ba nga xamante ni ab coup d'état militaire amoon na fa boobu ba léegi benn fan ci weerum février ci atum 2020 la woon Modou Diouf moo ñu jàngatal yi lay xibaar. xibaaru bitim réew yi dañ koy dooree fële ca Niger foofu ab benn convoi d'orpailleurs ak escorte militaire moom lañ daal di attaqué ci bët gànnaaru réew ma xew-xew gi moo ngi am fële ca région bu Agadez dimanche bu ñu sukkandikoo ci waa RFI juróom ci ay soldats ñoom ñoo ci daal di ñàkk seen bakkan yeneen juróom tamit daal di ci jëlee ay gaañu-gaañu. fële sa France moom lu tolloog ñeenti nit moom lañ daal di ràññee ci juróom benn yi nga xam ne daal dina leen génne ci benn immeuble bu daanu woon foofu ca Marseille dimanche mu bokk ci benn waaju atam toll ci juróom-ñaar fukk ak ñeent ak jabaram ak ñaari jigéen kenn ki am lu tolloog juróom benn fukk ak juróom ci ay at kenn ki juróom-ñett fukk ak juróom-ñett ci ay at bu ñu sukkandikoo ci procureur bu Marseille mardi bile la ko daal di xamle ñoom ñooñu yor lépp lu jëm ci wàllum identification boobu sax ñu ngi daal di jaaree ci li nga xamante ni moo di ay éléments ADN ngir mën a ràññee yooyu la corps ñu daal di génne ci yooyu la décombres ñaar ñi des moom ba léegi ni kenn tegu leen ay gët boobu la immeuble moom mu ngi daal di daan woon dimanche bi la ñu génn gannaaw ab explosion bu ñu sukkandikoo ci Dominique Laurent. xibaaru bitim réew yi ñu jeexalee ko fële ca Birmanie foofu gannaaw ñaari at gannaaw ab coup d'état militaire ba fa amoon na 1er février atum 2020 Birmanie daal di nekk ci kaw
ñu fay nemmeeku ay xeexoo yu dox ci diggante l'armée bi ak ay milices rebelles. ngir am ab légitimité junte militaire boobu na ma amal ay élections yu yees avant mois d'août bi nga xam ne moom lañ dëgmal. ginnaaw fukk ak juróom-ñaareelu bëccëg bu Ligue 1 sénégalaise Youssouf Dabo mi doon tàggal Jaraaf bu Ndakaaru daal di nag tekki ndombal tànkam ginnaaw ñetti défaite ya nga xamante ne ni tegale nañ ko. équipe bu Médina bile daal di nërmeelu rek ci gaaw bi digganteem ak Génération Foot 1-0 ci boobu la jongante supporteru Jaraaf yi daan ko yuuxoo ak di ko wax ay kàddu yu naqari ba tax ñu mën a jàpp ne sax looloo tax Youssouf Dabo daal di rek ñaan direction bi ngir ñu nangul ko démission. mu nekk ci bopp équipe bi ci ndolteelu saison bi Youssouf Dabo nag daal di enregistré lu toll ci juróom-ñetti défaite ci fukk ak juróom-ñaari match yi nga xamante ne ni jot na ko jongante. équipe bu Médina bi nag nekk ci fukkeelu place championnat bi ak lu toll ci ñaar fukki poñ ak benn. football ba léegi ca tugal quart de finale yu Ligue des champions nag doon na niki tey ci jamono ji ñuy wax ak yéen Manchester City bu Pep Guardiola mooy jàkkaarloo nag ancien clubam bi di Bayern Munich bu Sadio Mané mi nga xamante ne nag am na tàggatkat bu bees di ab allemand rek di Thomas Tuchel mi nga xamante ne ni moo fa remplacé Julian Nagelsmann. beneen jongante bi dina dox ci diggante Benfica ak Inter Milan ëllëg nag la ñuy amal yeneen jongante yi ñeel wàllum quart de finale Ligue des champions Real Madrid bi champion en titre nag dina dalal Chelsea bu Edouard Mendy ca boobule waxtu nag Milan ak Napoli dinañ jongante muy ab duel italien bu nar a am solo.